yaakaar naa ni waa kër maam Samba Sala yëpp teew nañ ndax njabootu kër maam Samba Sala ñooy njabootu kër maam Aram Diagne Moussa Demba léegi nag dañuy jox parole bi ki nga xamante nii nag moom ñooy parrain bi muy El Hadj Pape Amadou Ndiaye Vezio. waaw El Hadj Pape Amadou Ndiaye ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ne ginnaaw bu mu nuyoo mbooloo mi teew fi yëpp ne da ci rabbil alamin ne di sant sunu boroom ne sant bi am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem ne di sant nag surtout famille Aram Diagne Moussa Demba muy njabootu maam Aram Diagne Moussa Demba yépp El Hadj Pape Amadou Ndiaye ne mi ngi leen di sant cant goo xamante ni da koo beral cant gi jox leen ko ne famille bi macha allah ne dañoo bëgg dañoo fonk seen maam yi ne loolu ku ko am ne yombul de ne moo tax bu ñu jógee ba benn bés ne ñu jël nag kenn ci famille bi ne kooku dañ koy askanale bés bi ne jàngat la ne dafay wax souvent Aram Diagne Moussa Demba ne benn xéewal la rek boo xamante ni yàlla moo ko wàcce ne du ko noppi di wax ne maam Aram Diagne Moussa Demba ne ñun ñuy njabootam ne bu ñu gëmee dëgg-dëgg li ñuy def ne dinañ dem ba bësët yi ne ñu koy tudd fi ñuy tudd màggal yi bësam bi ñu koy tudd fi ñuy tudd màggal yi màggal Touba di fa tudd gàmmu Tiwaawan ndax nag moo ko liggéey ne moo ko liggéey ne bu ñu demee nag ba jël ci njabootam benn membre ne bi nga xamante ni tey jii moom mii moo ko fi teewal di xalifaam fii ci kaw suuf ndax nag mooy taawam ne muy santaat sunu borom bu baax a baax loolu moo waral mu ne alhamdulillahi rabbil alamin ne kooku nag kan la ne moom la ñuy wax El Hadj Ousmane Ndiaye Mbirkilaan El Hadj Ousmane Ndiaye Mbirkilaan ne wax naa filiation bi ba pare ne Mbirkilaan boobu ñuy dégg ne ñu toftal ko ci turam ne mu jox leen benn information ne am na ñu ko xam waaye am na ñu ko xamul ne El Hadj Ousmane Ndiaye mooy caatu maam Amadou Ndiaye ne bi ginnaaw bi Ablaye Ndiaye Ndioro Fall nekkee taawam El Hadj Ousmane Ndiaye Mbirkilaan mooy caat mi ne Mbirkilaan mi nag li tax tur wi topp ci ne moom nag dundul ak baayam El Hadj Amadou Ndiaye lu yàgg ne Amadou Ndiaye bi muy génn El Hadj Amadou Ndiaye bi muy génn àdduna
ne moom papaam ñaari atam yi manqué na. Amadou Ndiaye génn àdduna 1921. ne papaam juddu 19. ne 1919 El Hadj Ousmane Ndiaye Birkilam juddu 1919. ne juddoo fii nag. ne boo seetee kayit yi dañ lay wax ne né en Rufisque. waaye en réalité mi ngi juddoo fii ci Dakaaru. dafa tombé woon ak période guerre bi. ne maamam suñu maam Adja Yacine Kébé rawale ko andi ko Tëngéej. ne ba léegi nag ñi ngi xaar mbirkilaan bi indi waaw waaw. ne suñu maam Yacine Kébé boobu nga xam ne jarbaat la ci maam Amadou Ndiaye moo doon maamam Yacine Kébé ñu koy wax maam Madiop Faye. ne moom lañ tudde sam pap Madiop mii di président amical bi tey. ne moom nag opérateur économique la woon. ne dañ daan campagne yi arachidière dañ daan dem fu ne. ne mu bëggoon nag El Hadj Ousmane Ndiaye Mbirkilaan ci xolob moom maam Madiop Faye moom. ne boo xoyal mag la ci papaam. waaye nag moom la yàlla dogaloon nag tubarkàlla muy denc way juróom woowu ajaratu Yacine Kébé mu baax bi. ne fu mu daan jëm rek da ko yóbbaale. ne bëgg ko lool ci xolam. ne fi ëppoon nag fu muy dem mooy dëkk ba ñuy wax nag Mbirkilaan. ne papaam da daan yàkkamti. ne pour ànd ak moom Mbirkilaan. ne bëgg Mbirkilaan ci xolam di ko waxtaane. ne bañu nag ñu koy duppee nag ñu jël turam nag boole ci nag Mbirkilaan googu. lii nag waa Mbirkilaan war nañ ko yëg. ah waaw. El Hadj Ousmane Ndiaye Mbirkilaan. ne buy wax ci moom. ne du ànd ak sagoom. ne ni mu nekkee caat. ne moom noonu la nekkee taawam moom. ne mu amoon njaboot. ne macha allah. ne mën naa yëkkati loxoom ci kaw. ne yor naa sama njaboot. ni ko suñu borom santaane woon ni nag waajur ni mu war a yaram yore njabootam. ndeysaan. ne uuf na njabootam. ne yar na leen. ne ñi ngi ñaan El Hadj Ousmane Ndiaye Mbirkilaan yal na xippee àjjana ne ñëpp di amiin waay. ne mu nekk nag nit koo xam ne. ne yaafusul woon de. ne dafa mës di yëngatu. addunaam yépp da ko mës a yëngatu. ne métier bi mu njëkk a def. agent semaine de fer la woon. ne mu wax leen benn histoire. ne ñu bari xamuñu ko. nekk agent chemin de fer. ba benn jour. ne police soxla ko. ay agent yu jàng. ne mu dem defi police. agent police la woon. ne loolu tamit njàngat la.
nee ñu dem di dem ba douane soxla ay agent tey moom yàlla mayoon na ko diplôme ne temps boobu soo amee CEP ne taw colon yi ne am nga diplôme bu rëy bu complet ne foofu lañ ko jële douane soxla ko mu def concours dem nekk douanier ne Alaaji Ousmane Ndiaye Mbirkilaan mii ñu tudde bés bi tey ne bu yemoon ci bëgg njabootam rek ne daanaka mën nañ caa yem Alaaji Ousmane Ndiaye Mbirkilaan dafa bëggoon diine te amoon ko amoon na diine bëggoon na diine ne bi muy dem Màkka ab am ne dafa teel a dem Màkka ne bëgg lislaam lool ne ci biir liggéeyam ne douanier bi mu doon def ne la ko yàlla dajaleeg Serigne Abbas Sall bu Louga ne te moo amoon jibbi nii rek ne ci kooku nag la jële wird Serigne Abbas Sall la jële wird ne ku xam histoire famille am moom Ousmane Ndiaye Mbirkilaan kuy sa yaay Yacine Kébé ne bras droit sëñ Babacar Sy ne Serigne Babacar Sy moo ko tànnoon ne daayira bi nga xamante ni nii moom la ñu njëkk a sos fii ci diggante Tëngéej ak Ndakaaru te bu ko daan diriger ne Serigne Babacar Sy ci boppam moo jël daayira bi teg ko ci loxo Adja Yacine Kébé wéyjuru Alaaji Ousmane Ndiaye Mbirkilaan mii ñu tudde bis bi tey daayiratul kiram fédération daayiratul kiram boobu ne moom mooy première présidente boo xamante ne nii première daayira bi sëñ Babacar Sy formé woon fii ci Cap-Vert waaye yemuñu foofu ne dafa jël njabootam yépp tàggat leen ci alxuraan Alaaji Ousmane Ndiaye Mbirkilaan dafa bëggoon lislaam mën na ni jàkka yi nekk Ndakaaru yëpp ne julli na fa waaw ne loolu moom ne da ko defoon benn loo xamante ni moom défi la ko defoon défi ne du li mu juddoo plateau de waaye bëggam lislaam rek ne amul benn jàkka bu nekk plateau te Alaaji Ousmane Ndiaye Mbirkilaan julliwu fa ne loolu moom da ko jëloon defoon ko ne mu nekk defi ci moom ne moom bi muy liggéey Dakar léeg-léeg mu génn fu muy liggéeye moom biir Dakar ne fekk ne dafa julli si woon rek ci benn jàkk jàkka ji ñuy wax jàkkay naar yi rue Mohamed 5
wahabis xaadri jàkkay xaadriya jumaa jooju ne foofu sax dafa daan jullee ne gis na ko fa ay yoon ne dafa jëlale nag ne fi ñuy wax zawiya Alaaji Malik ne nga wàcc ba bëgg a dem Faidherbe ba lépp luy jàkka foofu daf fay jullee ne loolu nag moom ne xamul woon lu tax mu koy def waaye nag tubaarkàlla waaye xanaa bëgg diine rek bëgg bu ëllëgee fu ne rek tubaarkàlla mu seedal ko ne fii nag jàmmoon na fi yàlla waaye wax nañ ko ci une partie ndekete bu demee ci jàkka yi ne du dem julli rek ne day xool jàkka ji bu baax waaye jàkka ji lan la manqué ba moom mu mën ko faa def oh loolu foor na de ñaata yoon la changé robinet jàkka ne ñaata yoon la ñindi li nga xamante ni mooy matériel lu jàkka yi lu mu manqué woon mu bëgg rek fidèles yi nekk en l'aise mu indi ko ne moom nag c'est un déficierie ne def na ko ba ci jàkkay El Mansour ci Grand Dakar nga xam ne foofoo gën a jege këram amitié foofu la daan dem xadara di def wasifa ne benn jour imam bi mu ne bu nu xadara ba pare wasifa ne mu ñëw dey imam bi ne ko dama indi mbalaan mu bees ne ko may ma bi nekk fii ndeysaan ne jël mbalaat bi nga xamante ni moom lan daan wasifa foofu ci jàkka ji indi mbalaat mu bees mais yóbbu ko këram denc ne kenn xamul woon lu tax mu ko doon def waaye keroog bi mu génnee àdduna ne xam nañ bu baax la mu doon def lu tax mu ko doon def ne mbalaan moomu ne moom lañ ko sànge jébbal ko boroomam allahu akbar ne xelam li mu doon xalaat ne tubaarkàlla masha Allah ñu bari duñ ko xalaat ne buggul gi nit ku néew doole di sonn ne mu joxe benn anecdote ndax magam déy na ko léegi ne waxtu wi jot na ne keroog biñ koy denc ne biñ jógee armeel ya ba ñëw ne mu résumé rek ndax xam na ni li mu war a wax bari na waaye ne lu bari da koy tëb ne ni ñu tooge nii ne di recevoir njaal yi ne mu jekki-jekki am benn boutiquier bu nekk foofu ci koñ bi ne daan ne ko ne ba ñëw gis ko daan ne nii poosam ne génn xaalis ne à peu près ci jamono boobu ay 25 000 la wala ne mi ngi génn àddu 22 mai 7 octobre 1991 ne mu ne boutiquier bi lii xaalis bi pour lan la ne góor gi de moo daan def saa yu weer dee mu yëkkati xaalis bu takku jox ma ko ne ma naag ko dencal ci ne ko dinaa lay yónnee ci sutura ñoo xamante ni nii da nga leen di jox seen dépense allahu akbar ne loolu la dëkkee woon
ne kooku nag di nag commerçant bu jub ndax nee na kenn yëgu ko woon ci njabootam wax ko kenn ku dul commerçant bi rek moo ko moom ak yàlla ne mu ñëw jox ko weccet bi ne ko lii de góor gi li ma joxoon ci weer bii lii moo ci des ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. léegi nag ne précision rek ni mu meloon ci njabootam Aminta Njaay waaw ne magam bu jigéen ku ñuy wax nag ma Magat Njaay moo ko jur Aja Aminta Njaay ne bëgg papam lool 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 sax ne papam tamit bëgg ko ne sëram boobu Magat Njaay dafa gàtt ne lépp lu mënoon def rek ne xalaat ne waroon na ko defal ne nag mu jéem koo def ci njaboot gi nag ne Aminta Njaay moomu ñu bari ñi ngi wax ne këram gi mu am Sicap ne balaa ko kenn di yëg sax Aminta Njaay moo la ci boppam moo la ko daan wax sama kër gi budul woon nag sama nijaay Alaaji Malick Njaay Alaaji Ousmane Njaay Mbirkilaan duma ko am ndax moom Aminta maam ab bàjjan Aminta Njaay da doon liggéey ministère de finance papaam di def saa yu weer dee rek ne mu koy toppatoo bàjjan Aminta di ko dénk ne ba benn jour bàjjan Aminta ñëw tàgg ko ne ko nag nijaayam damaa jël vacances damaa bëgg a dem nag voyage dem Las Palmas ne Las Palmas la bëggoon a dem ndax temps yo nag Las Palmas daa xewoon ne secrétaire yeeg jàngalekat yeeg ne ba dañoo kontaan rek ne vacances yi Las Palmas comme ren comme jamono yi rek Dubaay man xaw ba ku ma yóbbu Dubaay mu ne ko nijaay dama bëgg nga di ma dencal nii ndax dama bëgg a dem Las Palmas ne di dajale ba waxtu bi mu bëggee dem Las Palmas mu ñëw ne ko nijaay xaalis bi laa jël si woon pour Las Palmas ndax damaa war a dem Las Palmas ne papaam nijaayam ne ko Alaaji Ousmane ay la yéwén nag xaalis bi nekk ko fi dem ne mu xaw a jeune tuuti mu ne ko mu ne ko màggat sama jarbaat nga waaye Las Palmas daa am lu ko jiitu kër moo jiitu Las Palmas ndekete xaalis ba dajale na ko ba versel ko Sicap ne ko nag kër moo jiitu Las Palmas ne loolu tax nag mbàjjan Aminta Njaay ne ku ñëw ci këram gi rek mu ne kër gi tey lim bi ma am bul woon sama nijaay Alaaji Ousmane Njaay duma ko am ne loolu la ci doon dolli pour nit ñi xam ne lan la ngeen baal ko ne gudd na waaye bu doon wax fii ba suba du tax mu jeexal Ismaïla Faye noo ngi lay nuyu bu baax a baax sànq bi ngay ñëw da ngaa fekk ñuy wax jërëjëf ñu jox nag ki nga xamante nii waaw ñu julli rek rapidement te daal di dellu si bu ñu sëlbëree rek daal di dellu si nag daal di entamé na nag yëf yi incha allahu rabbi waaw fee pas déedéet Marsa